naka noonu ci xasaayid yépp ñu yoo xam ne yii mënee fu ko takk mënee fu ko lim la ndax xasaayid yi sikkara ngi ci maanaam turu yàlla ci biir julli ci yonante ngi ci biir jéggaloo ngi ci biir mooy istigfaar ñaan suñu borom a ngi ci biir jaamu yàllaa ngi ci biir wut ngërëmal yàllaa ngi ci biir rawatina nag xasaayid yi nga xam ne sëñ bee ko bind gannaaw ama shahid naa bi karam ndax wax na ne xasida yi mu bind yépp ñetti xaaj la lim bindoon bi mu daata dem ci géej gi ak lam ca wax lim bindoon ci biir géej gi nga xam ne lépp ngërëmal yàlla la li ko tàmbalee nag ci at ma muy léegi xam ne maanaam daawas ba muy jógee Jolof ba ni mu fi jógee mooy lim bind gannaaw ama shahid naa bi karam nga xam ne lépp lu ci waaye jublu ci jàng ko suñu borom dana la ko ci defal te loolu suñu borom defal ko jagle boo xam ne ñu ko waxee mooy anta allazi an sababin qad tughni man shi'tahu min al wara ya mughni yow suñu borom bi nga xam ne ku la soob da nga ko defal la mu bëgg ci lu dul sabab ci ku la soob ci mbindeef yi yow mi nga xam ne yaay doylul nit ba dootu soxla feneen leneen yaa ma doylul rawatina ne xasida boo xam ne la ca sëñ ba yéene woon bi nga koy bind moo la tax a jóg maanaam loola nga ci bëgg a def ñu yëkkati yim bind bi mu jógee Jolof bi nga xam ne atatee mu jógee Jolof ba ni mu fi jógee lépp lu di waay sàkku lépp lu waay sàkku mu ngi ci nga xam ne xasida bu ci nekk am na lu ko tax a jóg waaye loo ca sàkku am ko ci waaye li ko tax a jóg ci la ëppee doole nga xam ne kon képp koo xam ne kii da nga dem ba sa bàkkaar jaaxal la ngay tuub xasida bu ñuy wax at tawbatu nasuux al jaalibatu lil futuux mooy ci gën a gaaw wala taxmiis képp ku tawat di wut saafara matlabu shifaa yi ci gën a gaaw képp koo xam ne da nga bëgg a yéeg jëm ci yàlla faral a jàng jazbul qulub te di ko teewlu moo gën ci yow képp koo xam ne da nga bëgg ay may yu jóge ci yàlla di dotti foo toll di jàng muwaahibu naafi ànd ak laab am njàpp diglu tànku te teewlu ko képp koo xam ne da nga bëgg yàlla fatxu ubbi sa xol defal la ay leer di jàng fatahan fatahan lam yura qat wa lam yura wala ngay jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in nga di ko faral a jàng képp koo xam ne ci ñaan yàlla nga fas yéene jubalal sa mbir di ko tàllal say loxo di ko ñaan lépp loo bëgg na nga di teewal tuhfatul mutadarriina ak sindiid képp ku bëgg mucc na nga koy faral di jàng boole ko sart yooyu ànd ak teggin képp koo xam ne dafa am lu la yitteel nga di ko sàkku moo xam dafa am ñoo koy xëccool wala yow rek koy wut te mu jafe na nga faral a fonk rabbi bi maa yashrahu al azhana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci sa ay noon na nga fonk waqaani xafiidun qaahirun jalla maane u képp koo xam ne da nga bëgg yow mal xiyaam tuyaaba ju bari na nga fonk saana ilahi xasida la boo xam ne sëñ Tuubaa nee na suñu borom defal na ko taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas a jihaar ak ba mu fi jógee ñu ko wuutu bépp jihaar jiñ mas a jihaar képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci safara ak ci musibay adduna na nga fonk jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in bépp xasida bu mu ci doon am na ay secret yoo xam ne mënee fu koo lim mënee fu koo wàññi waaye ki koy jëfandikoo lépp a ngi aju ci yéeneem ak ci selluk xolam akuk laabam akuk teewloom bokk na ci li gën a nangul ñaan aji ñaan gi bu fekkee ne ku am sëriñ la nay teewlu melaw sëriñam ba mel ne dafa jàkkaarloog moom ndax mooy bunt bi nekk digganteem ak yàlla moo koy gaaw a àggale loolu mooy tax ak ñaanam du tag yooyu yëpp bokk na ci ndax yërmande ju metti bi sëñ Tuuba amoon ci jaam yi fas leen yéenee jëriñ ba baalu leen dara lépp lu mu xam ci lu leen di xettali wala lu leen di jëriñ muy ci adduna muy ci alaxira dikke na ko te xamle na ko itam. xasida yi nag ni nga ko waxee tafuuqu seequ tarbiya bi kulli xayr wa tariqu tarqiya xasida yi bu fekkee nit ki mi ngi koy jàng te jox ko xaqam daf koy fóot waxtaan ba tey ne xasida yi ci bari bu ci nekk am na lu mu jagoo lu muy def ci nit ki waaye xasida yépp
wax nañu ba tey ni mu wax ne ñetti xaaj la li mu defoon bi mu demagul ci géej gi ak li mu def bi mu demee ci géej gi ba bi muy agsi ci ama Cheikh Ibn Abi Karam ak li mu bind li tàmbalee ci ama Cheikh Ibn Abi Karam ba bi mu fiy jóge waaye leen lu ci nekk bu nit ki bu ko dee jàng te jox ko xàqam ngërëmal yàlla la ci am ngërëmal yàlla nag moo féete kaw lépp waaye nag dafa am ay charte bu fekkee nit ki xaalis taxu koy jàng po taxu koy jàng puugare taxu koy jàng dafa ànd ak njàppam jublu penku mel ne kuy jàng alquran fas yéene tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasiday sëñ Tuubaa yi salaatu alnabi yi ci nekk mu fas ko yéene jàng feeg mi ngi koy jàng dañ koy fóot di ko fóot ba mu set waxtu woo xam ne jóge na ca day daal di mel ne wurus woowu nga xam ne dafa jóge fañ ko doon gase mu taq suuf taq ban taq lépp biñ ko raxasee ba mu set ñu ruyal ko ba xelli ko ba liggéey ko ba couleur ko loolu la xasida yi def nee na nag li nga xam ne gannaaw am Cheikh Ibn Abi Karam ba bi mu fiy jóge la ñor ji la jañ la lépp loo bëgg ci ko wut boo ko ci sàkkoo am lépp loo ragal di ko ci jañ boo ci sàkkoo yàlla musal la ca mu musal la ca xasida yi nag dafa am tarbiya am tarqiya mooy ci misaal bi ma leen ko waxee rek ni ma waxoon ne nit ki buy jàng alquran wala muy def salaatu ala nabi ni muy féexale xolam ci lépp lu jëm ci àdduna lépp lu génn ci xolam bëgg lenn wala xalaat lenn taatal nag xolam mu mel ne ndab loo xam da nga ko war a xas ba mu set nga teg mu xiin tàmbali dal ndox ngay taatal muy taw ndax xasida yi sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko bind nee na ak jaamu yàlla am gannaaw farate yi ci gën a màgg mooy tagg yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a tabi ci mbindeef yi ndax mooy yërmande yàlla ju wàcc ci kaw suuf bu fekkee nag kon diggante boobu yaa ngi jàng xasida gi jël la naan lépp loo ci bëgg da nga ko am waaye daf lay tarbiyee di la tarqiya daf lay tarbiyee di la tarqiya te tarqiya mooy di la yëkk di la yéegee ci yàlla tarbiya mooy di dindi ci yow jikko yi nga xam ne jikko yu bon yépp la nga xam ne nag dafa mel ne maraaxib jaalibatul maraaxib moom dafa bari ay secret dafa diis nit ki mën na koo jàng ci ndigal ni ko sëñ Tuubaa bind rek jox ko taalibe yi ñu war koo jàng mën na koo jàng ci ndigalal isnul xaas bu dee ci al isnul xaas moom dafa am fu ñu ko ca yemal dafa diis goo xam ne bu fekkente ne ci al isnul xaas la nit ki na ko yemale fañ ko yemaloo na ca def sàmmonteeg teg gi nii war ndax sëñ Tuubaa nee na bu ma fi daaree xayru kanzi wa xayru maqtasa bihi zu isri al adab lay wax maanaam teggin dafa wax ne xaaral ci bi muy bind Nahjul Qadaal xaaral indi dem ijaba al muridin inaba talab wala man awata adba ba liyata adba zaka wajaba il kullu man bi ghayri ramati ba fa innahu yaxam fawzan wa tiba képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo topp yàlla ci lu àndul ak teggin daañu la xañ ak texe te daañu la xañ njëriñ ca la ngay wut moo tax kon xasida gu mel ne maraaxib ak yeneen yi nga xam ne demee na ne moom bu fekkente ne yaa ngi koy jàng laaj nañ ci nga sàmmonteeg teggin bu fekkee ni itam al iznul am la ni ko sëñ bi bind rek jox ko taalibe yi ñu war a jàng xasida yëpp mu mel ne alquran ni ko suñu borom wàccee sant jaam ñi di ko jàng muy al iznul am wala salaatu ala nabi ni alquran waxee ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman nga xam ne digal nañ ko jaam ñëpp nga xam ne al iznul am boobu boo ko dee def foo mën a amee benn ki am al iznul xaas mën na faa am fukki junni waaye benn bu ci nekk am na njëriñ am na tuyaaba te dana jëriñ xolu nit ki koy def waaye bu fekkente ne nag àndu naag ay teggiin te teggiin yi bokk na ci bu ci dugal toog bu ci dugal sa waxi bopp ndax wax joo fa mën a dugal dafa sëñ Tuubaa bi gën a ko gën a jub loo fa def lu mu rafet lu mu neex lu ko nit ñi lu mu neex nit ñi li sëñ Tuubaa bind lam fa bindoon moo gën a neex yàlla gën a neex yonent bi moo ëpp njëriñ moo gën di teggiin nga sàmmoonteeg moom bu ko defee kon xasida yi jàng ko bokk na ci liggéeyal sëñ Tuubaa ndax tagg yi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko bindee ba suñu jonni yàlla fu mu toll ñu di ko ci bindal tuyaaba waaye waxtu wu ko ab jaam jàngee itam tuyaaba ja jeneen tuyaaba ju bokkul ak tuyaaba jooju yokkooti ca kon ki nga xam ne moo koy jàng mu ngi liggéeyal sëñ Tuubaa bu ko jàngee ba noppi ñaan yool ba def ko addi sëñ Tuubaa muy liggéeyal ko ñetti liggéey ñu dajaloo ci leen naka doonu xasida yi lépp ñedd la ak jëñ boo si jubloo sa iman dëgër sa diine bañ a rëcc yàlla mën na la ko cay defal boo si jubloo ñibbee jàmm ànd ak sa diine am li nga doon wut
yàlla mën na la ko cee defal boo ci jubloo jege yàlla dëgg mën a muñ àdduna am kàttanu ngëm goo xam ne dafa lay xëy rek jëme ci borom suñu borom mën na la ko cee defal muy xasida yëpp seen mboole gannaaw loolu itam nag xasida gu ci nekk am na wet goo xam ne ci la ak jagleen gën a jublu waral nañ koy wax waxtaan nañ ko ba tey bu yóbbul yenn te am na ci xasida yoo xam ne bu ngeen ko dégloo da ngeen ko ci dégg xasida yi nga xam ne pour aar la boo bëggee mucc ci dara ak yi nga xam ne boo amee soxla bu la jaaxal ak yi nga xam ne boo tawatee bëgg a wér ak yi nga xam ne daf lay war a aar ci tawat ba doo tawat ak yi nga xam ne daf lay may adduna maanaam wërsëg ak teraangay adduna ak yi nga xam ne daf lay may àllaaxira ak yi nga xam ne day yeew sa xol ci yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi yépp am na ci kon nag murid bi wala ci dul murid tijaan bi wala xaadir bi koo ci xam ne ci sori nga réew mi nga nekk l'islam ji yaatu na benn la ay tarixa yi suñu borom ay jëwriñ lañu yoo xam ne mel nañu nekk ci tool mbooloo bu nañu boole la jëwriñ yoo xam ne moo leen di sas ak di leen turee di seet seen mbay rafet na wala déet mu mel ne tool yi toolu ceeb la yi toolu fruit la yi toolu dugub la yi toolu ñoom la yi tool leneen la yëpp am njëriñ yëpp baax donte am na wute ci biir itam wërdu yi moom la amee solo ndax wërdu wu ci nekk rek ak tarixa wu mën a nekk mën nga jóge ci suñu borom tabaraka wa taala jaar ci jibril te li ci gën a bari ñii suñu borom jagleel wërdu yi fekk na ñeneen yoroon ko ñu ne leen jiitu waaye ñoom la ñu ko jox ñu am ndigal yi tasaare ko ci zahir ak ci baatin yàlla sama borom tabaraka wa taala dafa bari yërmande ñu ngi ko doon waxtaane ba tàyyi rek waaye gannaaw moom aji fàggu ji te mooy sëriñ bi dafa fàggu lépp ba bàyyiwul dara te lépp mu def ko ci xasaay ji ak alxuraan ak tur yàlla lépp la santaane ñi mu yar ñëpp boo leen gisee alxuraan moom duñ ko sàggane ñu koy jàng xasaay bi am na ci yoo xam ne mel na que maraaxib jaaribatul maraaxib nga xam ne day indi ñoddi ay may ci nit ki lu mel ne jës bil xuluub nga xam ne day yeew xolu nit ki ci yàlla ak yonent bi sëriñ bi lu mel ne muwaalibu nga xam ne day jàppandi wala adduna nit ki ba mu am wërsëg mu tedde lu mel ne waqaani xafisul qaayim mooy qaayim jàll maa ne wala yasina ko nga xam ne day aar nit ki ci aji dëng ju am doole lu mel ne rahmaani rahim rabbi ismaa yasrahul ayhaana qad fajaa boobu nga xam ne boo amee yitte ju la jaaxal wala nga am loo tiit loo jaaxal ba xasaay di jeex nii sëñ bi waxee ne ñetti xaaj la xasaay di li nga xam ne waxoon na ko bi mu dugg ci géej gi nee na nanguwuñ ko la nga xam ne ci biir géej gi ak ba mu ci jógee ba ama shahid naa bil karam nee na nangu nañ ko boo xamee ne nit tam na ci benn xasida di ko jàng la mu ci yéeg lépp suñu borom na ko jox بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم يا من ليس ببعيد فنناديه ولا بغافل فننبهه ولا بناس فنذكره ولا بنعيم فنوقظه لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تدرنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ولا عدو إلا أهلكته فإنك تقضي ولا يقضى عليك وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله طول لنا عمرنا سهل لنا امرنا هل الرشد والتوفيق يا الله ودمر كل اعداء تدر بنا قبل رسولنا يا الله يا من على كل شيء قادر وهذا ارسل العظيم سبب القهر يا الله اني سالتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا يا الله وتوبه قبلت مع نجمه وفئنا زوجه صلاه الدين وكملا كل ما ننهو ونقصد لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي سعد وذي حرج ويسرا كل ذي تاثير يا الله واسلك بنا نهج رشد واقتنا زلدا واطلق لنا الجن والشيطان يا الله
اللهم صل على سيدنا محمد نجينا به من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا به جميع الحاجات وتطهرنا به من جميع السيئات وترفع لنا به انك اعلى الدرجات وتبلغنا باقصى الغايات من جميع الخيرات لا تبلغ. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وعلى اله وسلم. اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكروب وتنال به الرخاء واسم الخواتم ويسكت التمام بوجه الكريم وعلى اله وصحبه في كل لمحه ونفس بكل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبينا على صلى الله عليه وسلم. jërëjëf Mbaye jërëjëf yal na yàlla yàggal sa taxawaay